Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahu wahhabu ya razzaqu ya maliki nifta wa habliya wasqini bina ana alayhi asina ajilan bil bismihi kana sirjoni tuwa wa rahmani zawra bismi kana akasma wa badi wa musharikin khairu ajib wa sallim bismi hasan li muhammadin wa sallallahu alaihi wa subhana rabbika rabbil سبحان سيدنا والحمد لله آمين. إن أعلى المقامات في هذا الزمان وبعده إسكان توحيدي في قلبه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñi siyaare ñëpp waaw waxati waa tarbiya ruuxiya waaye maa déggee sëñ daam ñu ngi leen di siyaare di leen siyaare di wax ne laaj bi nga laaj bu am solo la laaj la bu am solo bu am solo xam naa bu su ko yaatalee mu du alhamdu xadim mu tërbi bu ci yaatalee dana baax lool ak feneen ndax laaj bi iskaliya yow bi ngay laaj wala problématique bi ngay laaj mooy murid gi yees gi ñu ne loola ak la mag ñi rëddoon dafa waroo tawxiid la mag ñi nekkoon ci la mag ñi nekkoon tàmbalee ko ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam Sayyidina Aliyu Jafar Sadiq Imaamul Junayd ba ci axtaab yi alkiraam yi te di ba ci Sëñ Tuubaa tawxiid rek lañ doon ci woote da nga xam ne am na nag ay lënt yu bari yoo xam ne man atat jiit mooy raddul furuu'i ilal usuul tëj jiit mooy nga delloo bànqaas yi ca datt ba xam ne datt ba jur la bànqaas yi ba datt ba amutoon bànqaas du am datt ba mooy tawxiid loolu kon loolu nga xam ne am na ñuy wax ñoo xam ne ni ñuy firee ñu nga war a jeexe ci sab sëriñ ba ci ni nga ko misaale ci boo dee wér da nga war a teewlu sëñ ba loolu concentration bi rek lañ la bëgg a yombalal concentration bi ngay def nga xamante ne mu may la nga teewlu borom bi waaye du ne sëriñ bi ngay teewlu waaye sëriñ bi moo représenté foofu borom bi loola kon di la jàppale ci nga mën a am concentration ci diggante ak sa borom maanaam jeex ci sëb sëriñ mooy ci wasaay di la bokk sëb sëriñ ak sëriñam bu mag ba ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu ci wasaay di la loolu nag sëriñ bi mooy jeex ci moom mooy nangu ndigalam nangu ndigalam ba lu mu wax lu metti ci bakkan nga mën koo def misaal tey ku mel ne man Cheikh Modou Moutalla jox ma werd sàngam nga xam ne werd wa ngir rax xol bi la ngir rax ruu gi la ngir yéegi la werd wa lu mu xat-xat ci man da yomb ci man lool ndax kam jóge moo tax su ma ne doomi Sëñ Tuubaa moo wit ak man ci ab néeg wax ak man nangam ma ne moom yàlla
ak man ñun ñett donc keneen fikkiwut loola day daal di rëy ci man lool concentration day daal di mën a ne doyloo gi day daal di mën a ne waaye nag du ne sëñ Murtala dama cay jeexu fàtte yàlla wala fàtte yonent bi alayhi salaam al imaamu Sibli radiyallaahu anhu daa mas a gis yonent bi salaam seen gis yooyu ñuy wax ñoom daal ne ko man de su ma dee nekk ci concentration bu kawe bi nga xam ne danaa àgg ci du su ma ne ashhadu an laa ilaaha illallaah du ma ci ñemee tegati dara ndax wéetal yàlla gu may wéetal yàlla nee na salaam ne ko loolu ko jël ko ndax saa bu ne ashhadu an laa ilaaha illallaah maa ngi ci biir ma leen waaw ndax imaamu Sibli yonent bi alayhi salaam moo ko xamal kalimatu shahaadatayn moo ko xamal ne ko ashhadu an laa ilaaha illallaah dëgg mooy lii moo ko xamal ko xamal ne ko ashhadu an laa ilaaha illallaah it ngir moo mën laa jëriñ faaw Muhammad Rasulullah la nga xamante ne loolu kon mooy kon tawhiid ja waaye nag ci sunu muridu tey ji moom nga xamante ne ñiy wax jënguñu wala ñu bëgg li ci poche yi tax na ñuy waxe ñu ne kilifa yi it feeg waxoo bàyyi diw feeg waxoo diw feeg joxuñu diw feeg jëmoo diw feeg jëmoo bàyyam yoon nekkul ca la ca des mën ngaa wax lu nekk danay wax ca li gannaaw naan yàlla de moom amu fi kenn moom amul kenn ndax ñi ngi koy teg ci daram bi lu ne ñi ngi koy saaga te kenn du jóg kenn du wàllu waaye nag kuñ saaga sa baay wala sa maam nga jóg loolu moom du tawhiid seey ca kooka moom concentration bu mu lay may bu baaxul la boo ca seeyee da ngay alko rek da ngay alko kii ngay seey concentration bi mooy koo xamante ni yonent bi alayhi salaatu wa salaam la fi nekkal di wax la mu doon wax di ko jëf lim lay digal lépp yonent bi alayhi salaatu wa salaam moo la ko digaloon waaye bu ne la kat defal nangam subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi al-aziim téeméeri yoon nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wa salaam moo la ko waxoon waaye ci xadis nga ko gisoon xadis bi nag xadis bi nga xam ne mën naa bañ a diis ci xol lool ndax fa muy jaar ba tax mu wér misaal su nekk Madina waxoon sama bàyyi subhaanallahi allahumma wa bihamdika ashhadu an laa ilaaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk keroog ba ko sama bàyyi joxe milim loxoom ma dafa daal diri ci man lool fekkoon na xamoon naa xadis boobu yàgg na waaye kero ma ne maa ngi koy jote ci sëñ Mbàkke Madina koo xam ne daal di jàpp ne gëm ne daal di wóor ma cëng ne kon xadis bi kon wér na ruuxaani ka daal di agsi ci man mooy maa ngi koy jëlee ci sama baay yóbbu ci sëñ Mbàkke Madina loolu rek daal di may doy sëkk mu mën caa tëbb loolu ay biir ma waaye xadis bi yonent bi alayhi salaatu wa salaam la rek lay wax ne suñ di wax leen loolu kon ab tënk la ci boo xamante ni mën naa am ko bañ a laaj dikkaatee mën naa am gën a tas lool